حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو ما كذب. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yow mi siifur Baye Birame 2 Jaamal TV maa ngi lay ñaan ngay commentaire tey partager tey j'aime bu fekkee abonné goo ngir yàlla nga laal cloche notification boobu nga bës abonné bi laal cloche notification boobu xam ne moo ñu may doole. ñu ngi fàttale ko Baye Jigal Sall moo ko fi daan yëkkati. الحمد لله الذي أمرنا في كتابه بالتقوى وجعلها مفتاح السعادة والوصول إلى الدرجات العليا والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين والصالحين سيدنا محمد الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه القر المعجلين ومن تبعهم بإحسان واهتدى بعديهم إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم صاحب الفيض الرباني مولانا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني وعن أصحابه ومقدميه سوي المجد والتداني سقانا الله من بعره وأهلنا وإياهم بجواره دار الطعام وبعد فيا أصحاب الفضيلة والمقام حضرات السادة والسيوق الموقرين العسام سماحة الأساتذة والعلماء الأعلام والضيوف المحترمين الكرام إنه من السعادة بمكان أن نقف أمامكم اليوم في هذه الساحة الميمونة والرقعة المباركة المعروسة في هذه الليلة القراء ساعة النفحات والأياد الربانية البيضاء فنقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونحرب عن فرحتنا القامرة وسعادتنا البالغة بمشاركتكم الأقوية النبيلة في هذا الاحتفال السنوي العظيم ذكرى الإسراء والمعراج الخالدة الذي صرف بها ربنا عز وجل أمينه العظيم ونبيه الكريم فقال سبحانه تنبيها بهذه الرحلة الروحية المباركة سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وقد كانت الهدية الإلهية القالية التي عملها الحبيب صلى الله عليه وسلم من رب العباد إلى أمته في هذه الرحلة
في هذه الرحلة هي الصلاة المكتوبة المتكررة اليوم والليلة 5 مرات، وهي كما ذكرها القرآن تنهى عن الفحشاء والمنكر، وتتضمن ذكر الله كأحسن ركن فيها، ولعلها خلاصة التقوى التي نتحدث عنها في هذه العجالة. فالموضوع هو التقوى وأهميتها، ومراحل الحديث عن هذا الموضوع كالتالي. mbokk yi gannaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan salaatu bi ak salaam yal na wàcc ci sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem ay sahabaam ak mbooleem waa këram, di ñaan ngërëm yal na ko yàlla jox a Seex Ahmad Tijaani ak mbooleem muqaddamu tariqa bi ak mbooleem taalib yi ak mbooleem turuq yi nekk ci réew mi ak bitim réew yépp yal na yàlla wàccee ci ñoom xiiwal ak yërmande. di yëkkati kàddu nuyoo yoo xam ne dana gàtt lool bàyyee ko ci suñu wayjur a Seex Ahmad Tijaani xalifatul ahmadiya ayyadahu llahu wa nasrahu wa raahu. bàyyi Seex kàddum la ñuy tàmbali waaye mënuñ ko àggali ndax fa kat ba tey fii ñu toog lañ doog a xam ne ñaan gi nangu na, ndax dañuy ñaanoon fekkee ak tal alhamdulillahi rabbil alamin fekkee am na tal am na. dañuy yëkkataat suñu kàddu di ñaanaat yàlla yal nañ fekkee déwén te lépp lu ñu ci jaamu yal na ko yàlla nangu, di dalal mbooleem gan gu fi ñëw ak foo mën a bàyyi ko, di leen wax marhaban bikum ahlan wa sahlan fi ahlikum wa fi ixwaanikum. mu mel ni suñuy waxtaan ñu ngi ko bëggoon a tënk ci ñetti tomb doonte du fi xaj, ndax wax nañ ne nañ gàttal kàddu yi. gàttal kàddu yi nag suñ ko waxee li ko waral bari na. wéradi gi ci la bokk, mag gi ci la bokk, waaye ñàkk a fasaaxa sax muy guddal kàddu. ñun nag dëgg la liñ bind xaw naa takku, waaye dañuy wax ñi yor programme bi fu ñu soxlaa rek ñu xamale ko fi ba beneen jamono insha allah. loolu daal lañu ni ñaan. tom mu njëkk bi mooy dañuy xamle taarifu taqwa, bu ñaareel bi ahamiyatu taqwa, bu ñetteel bi te mooy mot li waxtaan wi mooy samaraatu taqwa wa fawaiduha. mbokk yi taqwa mooy firi ragal yàlla. taqwa mooy firi ragal. taqwa baatu taqwa mooy firi ragal. baat boobu nag bari na ay taarifaat, waaye dañ ciy jël leen nat luñ mën a teg ci seen loxo. ku mel ni alxalifatu rasid Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu nee na at taqwa tarku ma harrama allahu wa adaawu maftarada allahu. moom noonu la déggee baatu taqwa. mu ne taqwa daal mooy nga góorgóorlu ba li yàlla xaraamal nga ba ko, li yàlla digle nga def ko. nee na loolu mooy taqwa. benn saxaaba bu ñu Abdullah ibn Mas'ud moom ni mu gisee taqwa mooy bi muy firi ittaqullaha haqqa tuqaatihi daf ne taqwa mooy nga topp yàlla bañ koo moy, ngay tudd yàlla bañ koo fàtte, ngay sant yàlla bañ koo weddi. Abdullah ibn Mas'ud noonu la gisee baatu at taqwa. Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha moom ni mu gisee taqwa mooy alxawfu min aljalili wal xamalu bitansiili wal qanaatu bilqalili wal istidaadu li yowmi raxiil. nee na taqwa mooy nga ragal sa borom bu màgg bile, ngay jëfee alquran jile, ngay doyloo lu néew li la yàlla jox ni le, waaye nga xadoo bis penc bi nga xam ne mu ngi ci suñ kanam da dikk te dana agsi, ndax wa kullu aatin aat. lépp luñ ne dana dikk agsi na ba noppi. kooku mooy taarifu Ali ibn Abu Talib
Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu noonu la gisee baatu taqwa. am na beneen taarif bu ñu andi boo xam ne làmboo na baatu taqwa ci sariya boo ko xoolee lépp làmboo na ko. nee na mooy jaamu yàlla bi fexe ba li ko yàlla sant mu koy def ca la war lay mustahabaat yi mu cay góor-góorlu lam man te bàyyi lépp lu xaraam liñ sibtam nga xam ne jaam bi dana ko def jaam bi moytu ko loola moom làmboo na ak taqwa nga xam ne dafay ragal yàlla ragal goo xam ne lépp loo xam ne mu ngi koy def na ci bàyyi xel borom bi tabaraka wa taala. borom bi tabaraka wa taala ci alquran ci aaya boo xam ne départ ba xaw na gudd doon wax ak bani israil waaye fa mu daanee aaya ba mooy wa iyaaya fattaquuni ragal leen ma man dong man yàlla. kon yàlla rek lañ war a ragal, yàlla lañ war a jaamu, yàlla lañ war a yaakaar. borom bi subhaanahu wa taala mu ngi wax ci alquran ne wattaqu yawman turja'una fihi ila allah. ragal leen ñun ñëpp lay waxat kenn ku ne na ragal bis biñ lay dagg ba nga den di la delloo ci sa borom. bi ngay ñëw da ngaa setoon wecc dara taxul la góor-góorlu ragal yàlla ba booy dem boo demee tabaarakallaahu nga dajee ngërëmal yàlla. wattaqu yawman ragal leen bis bi nga xam ne def na leen delloo fiihi ilallah borom bi tabaraka wa taala ku ne war na ko bàyyi xel bis bi lay delloo sa borom ku nekk ci ñun war na ko waajal. kon ahamil taqwa mooy tomb bi ci njëkk mooy bi ci topp taarif laa doon wax pare na bu ñaareel bi ci laa dugg muy ahamil taqwa ba tey maa ngi leen a bàyyi loo xel su ngeen soxlaa micro bi rek ngeen ñëw jël. at-taqwa min ahammi asbaabil fawzi nee na ragal yàlla buñ ko xoolee dëgg-dëgg sabab la ci texe ci dunya wal aaxira ci àdduna ak alaaxira yépp ku fi ragal yàlla da nga texe dinañ ci yàlla boole ci ñuy ragal yàlla fii ak fële. nee na fa taqwa libaasun saatirun lil abdi bidunihi yasiru aryaanan. nee na taqwa koddaay la buy suturaal jaam bi bu ko jaam bi amut rafle na donte mu ngi sol ay yére. taqwa koddaay la buy suturaal jaam bi bu ko jaam bi woddoowut rafle na donte mu ngi sol ay yére. loolu Abu Ataayi rahimahullah wax na ne isaa anta lam talbas libaasan min at-tuqa taqallabta uryaanan wa in kunta kaasiya. nee na bu dee da ngaa woddu koddaayal ragal yàlla jàppal ne bu dee woddoo koddaayal ragal yàlla jàppal ne yaa ngi dox jàpp ne yaa ngi sol yére waaye da ngaa rafle soroo yére. kon daal ndeke yére dëgg mooy koddaayal ragal yàlla nga woddoo ko. fu ñu ci toll ci ragal yàlla suñu diggante ak nit ñi diggante borom kër ak soxnaam fañ lañ toll ci ragal yàlla diggante nit ak dëkkandoom fañ lañ toll ci ragal yàlla diggante nit ak mbooleem lu ñu ko dénk ak mbooleem lu ñu ko sant fan la ci toll ci digganteem ak yàlla lan la ci jox yàlla lim moom. léegi nag nit ñi ragal seen morom moom lañ gën a def ci ragal seen borom. ragal seen morom moom lañ gën a def ci ragal seen borom. loo xam ne sa morom ma ngi taxaw nga koy def ngir moom te yàlla taxut te li la yàlla sant nanguwoo koo def kooku moom day na waar lool te xam ngeen ne mu ngi am. borom laa mi war da jàngaloon nañu ko wattaqillaha fa taqwallah maa jaawarat qalba mri'in illa wasal laysa man yaqta'u turqan batala innama man yattaqillaha al batal. waaw nee na daal ragalal yàlla ndax ragal yàlla xol bu mu dëkkaalee
insha allahu borom dana joti te ñun ñëpp dañoo bëgg a joti kenn ku ni ci ñun li ngay kër yëpp sa diggante yàlla mooy joti ca gaay yàlla ya yal nañu ci yàlla boole yal nañu yàlla yeggalee ca gaayam ya nga xam ne daañu sàmm lépp lu mu leen digal waaye daañu bàyyi lépp lu mu leen tere yal nañu ci yàlla boole mu mel ni boo xoolee alquran dénk yooyu salaa sallam li ko yàlla jàngal ci alquran yépp lu ëpp bari lu ci bari dana koy fàttali moom ak ñim yónni woon ne ñooyee moo ci ragal ko awsal awwalina wal axirina bi taqwa yàlla de dénkaane na ragal yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonent yi ko jiitu woon yépp mu ne wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah kon nag nañ góorgóorlu ragal yàlla nañ góorgóorlu ragal yàlla diglee borom bi la ci lu baree bari waaye dafa mel ni daal dëgg-dëgg sàgganee nañ ko tam mel ni waxtu wi nag mu ngi gudd ñu ngi nuyu suñu kilifa Cheikh Mouhamadul Habib doomu suñu wayjur sëñ Babacar Mansour di ko dalal bu baax di ko ñaanal yàlla taxawaay bi mu taxawee ci kër maamam yal na ko ci yàlla may ndam ndax fa tabaarakallaahu kuy taxaw la ci li nga xam ne mooy kër maamam di ko doxal ca nañ ko bëggee ñu ngi ko ci sant bu baax mbokk yi fal muttaqi yansurul jannata amaamahu ku ragal yàlla mu ngi jàkkaarloo aljanna ci kanamam di ko xool fa yasaa ilayha muy dox jëm ci aljanna jooja wa yansuru ila naari fa yaxrumu minha mu ngi xool safara di ko daw fu mu toll ndax xam ne kër la ku bona bona bon kër lu gàcce la yal nañu ci yàlla musal moom ragal yàlla sabab la ci bépp yiwu àdduna ak àllaaxira ragal yàlla bu doon waruwaay wu ñuy war safinatu najaati gaalu mucc la ku ci yéeg mucc gaalu mucc la ci yawmal qiyaamati kon ragal yàlla yukrimu llahu taala ibaadahu inda alxasri moom la yàlla da teralee jaamam yi ëllëg bisu fang ma nga xam ne fu nit ña ragalee ñoom duñu ragal fu nit ña jàqee ñoom duñu jàq tem bi nag gudd na lool waaye dama koy mujjee ñetti bayit yoo xam ne moom laa koy tëjee ndax desoon na sa maraatu xaak yépp waaye dama gis ne jël temps bi dëgg daan dana doy waar ci man loolu du ma ko ñeme ma koy tëjee ñetti bayit yoo xam ne Cheikh Sidi Hadji Malick alayhi ridal Malick moo ko wëy di dénkaane ragal yàlla yaakaar naa ñetti bayit yooyu su ma ko firee li ci des dama xam feneen fu ma koy dencal ndax bu ñu la bindal nga bind lu bëri ñu la waxal lu gàtt dencal mbind mi rek am na feneen fu la jox lu gudd dafa am wëykat boo xam ne dafa dem ca tànt ba ne mu ngay wëy ñu ne ko doo fi wëy mu wax ñu ne ko doo fi wëy mu dem këram na wasal yan yaa ilaay di wëy jabar ñu ne ko yaay lan la mu ne ku ko sañ ta waxee tànt ba sañ ko waxee sa kër kon thème bi comme waxtu bi dafa gàtt dañ koy tënk denc ko ba feneen fu ñu amee temps bu gudd insha allah Cheikh Sidi Hadji Malick dafa wax ne alayka tuqaa inna al quyuura jamiihaha tadammannaha inna taqiya najib maa ngi lay dénk yow mbokk mi may jàkkaarloo ak tuqaa ragal yàlla yarma lu tax nga ma koy dénk may la innal quyuura naka yiw yépp buñ ko boolee jamiiha boole seen tadammannaha lamboo na ko moom ragal yàlla kon jël ko nga téye inna taqiya najibu Hadji Malick nee na ko ragal yàlla na jiib bu aji tedd kon nañ ko ragal te bañ ko ñeme nee na rahayaaka fadru an maalim rabbina bi min saati taqwa yasti min ko mu jiib Hadji Malick nee na fadru na nga dàqee rahayaaka sax sàmm la ngay sàmm bi min saati taqwa ceetu ragal yàlla comme yow dañ laa dénk ngay sàmm la ngay sàmmee na nga wut et woo xam ne ragal yàlla la tudd nga kiyee ko càmm gi di ko dàqee càmm gi xan mahaarim rabbina walis yi sama borom xaraamal yépp nga moytu ko fii saahirin wa baatin laa wax nag
ragal yàlla nekkul ci biti rek waaye ci biir ak ci biti la léeg-léeg nga dégg nit ne lu ma nëbbut yàlla du ma ko nëbbu nit ñi lu ma nëbbut yàlla du ma ko nëbbu nit ñi loolu waxu ñàkk teggiin la waaw yàlla da nga ko war a nëbbu lépp lu maay da nga ko war a baax waxuma nëbbutu nit li ne ci biti ak biir dafa war a yem ci yow li ngay def ci néeg bi na yem ak li ngay def ci biti ci topp yàlla waaye bul def fay topp yàlla rek nit ñee tax loolu gënul nee na boo ko sàmmee yet ragal yàlla yej ci min ka mu jiibu yej si dana fay min ka ci yow mu jiibu yàlla mi nga xam ne aji hëy la te mu ngi lay jàkkaar bi la gis te boo ko woowee mu hëy la te li ngay def dara moom bu bëgg loo def xam na ko loo def xam na ko kon looy def na nga ko teg ci ni ko lislaam santaane te bañ koy def ni ko sa bakkan bëggee looy def na nga seet ni la ko lislaam sante nga defee ko noonu te bañ koy defee ni ko sa xel bëggee ak ni ko sa bakkan bëggee foogoon naa ne nangam dee baax na loolu du xam-xam xam-xam mooy lu yàlla santaane nga gis ko mu wóor ne lii yaxal nañ ko bind nañ ko nga góorgóorlu taxaw te loola li yàlla tere nga ba ko daa iman loolu mooy li nga xam ne moom la ñu xamee ko ragal yàlla bi ci topp mooy bayit bi mujj mooy ala inna xayra saadi taqwa ilahina wala taxsa xayrallahi fa huwa xasib ala waawee ala dama ne boo yëgul ma yëgal la nga ne loo may yëgal may la inna xayra saadi taqwa ilahina naka gën ci yóbbal bu nit de sàkku war a dajeeg boromam mooy ragal yàlla mi nga xam ne mooy suñu borom wa tasawwadu fa inna xayra saadi taqwa jàng ngeen loolu la Seydi Hadji Malick wéy wa tasawwadu fa inna xayra saadi at taqwa nee na wala taxsa xayrallahi fa huwa xasibu nee na bul ragal ku dul yàlla bul ragal ku dul yàlla dañ ne nit ki bu ragalee yàlla lépp lu yàlla bind daf koy ragal bu ñemee yàlla lépp lu yàlla bind daf koy ñeme dañ li wax baax a baax bu ragalee yàlla lu yàlla bind daf koy ragal bu ñemee yàlla lu yàlla bind daf koy ñeme moo tax si daay may wala tax sa buy ragal bu ragal xayrallahi ku dul yàlla ragalal yàlla kese foofu wa yàlla xasibu aji doy la kon nag samaraatuha ak ya ko doon xorom ak yëpp maa ngi koy dencal yeneen barab wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh جاته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدفيس وهو يا لمن قلني فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدفيس وهو ما كذب